أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma bëgg def benn tënk bu gàtt rek ci weer wi suba ci ajuma ji fukki fan ak juróom ci weeru décembre bi mooy doon benn fan ci weeru jumaada saaniya muy maamu koor bu aljuma ji delsee juróomi yoon di fukki fan ak ñaar ci weeru janvier mooy doon séntu bu njëkk da cay feeñ kon benn fanu Kazu Rajab mu ngi tàmbali samedi le 13 janvier ajuma yooyu nga xam ne nag ci lañuy séntu weeru Kazu Rajab weer yi dafay feeñ bu leer. ma bëgg a leeral nag ci wàllu weer wi ndax fi ne boo gisee jant bi fexe nañ ba tëral ci calendrier boo xam ne àdduna bépp ko seq di ci doxal mbiri àdduna bépp te du am njuumte te mooy janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre muy fukki weer ak ñaar nga xam ne kenn wutewu ci àdduna bi. weeru février te mooy février rek moo ciy nekk 28 entre 29 ñëpp ko seq donte nag am na réew yoo xam ne am na seen calendrier pour seen réew yu bopp yoo xam ne ñoom dañ ko def fukki weer ak ñett am na ci réew yi loolu ñoom la concerné waaye teewul ñoom bi ñu amee seen calendrier boo xam fukki weer ak ñett la tamit dañu am weer yoo xam ñoom dañ ko def fukki fan ak ñaar teewul calendrier bi nga xam ne fukki weer ak ñaar la àdduna bépp ko seq teewul même réew yooyu am fukki weer ak ñett sax ci ñoom ñu dox la seen réew teewul dañoo sukkandiku ci calendrier jant bi te moo ne nii nag ay nit doon ko tënk teg ko fi ay nit doon ko tënk teg ko ci àdduna bi ñëpp sukkandiku ci muy fukki weer ak ñaar yi nga xam ne moom la al asur asamsiya nga xam ne fukk ak ñaar la. loolu nag ma nga doore ca maanaam baabilyoon yu njëkk ya wa ma unsila ala al malakayni bi baabila haaroota wa maaroota wa maa yuxallimaani min ahadin xataa yaqula foofu la cosaanul calendrier jant bi tàmbalee woon. ñoom ñoo natt jant bi xaaj ko fukki xaaj ak ñaar fa ñu tàmbalee dañuy xëy xool jant bi ba mu suux ba fenkaan ñu jàpp benn fan di ko natt ba def ko fukki xaaj ak ñaar ñoom ci la jiitu. ñu dem ba yàgg sooméréen yi ñëw loolu jant bi ñi xaajal ko muy fukki weer ak ñaar di am at ñoom ñoo ñëw nag def ko maanaam li ñuy tudde ay waxtu def ko ay waxtu ginnaaw bi égyptiens yi ñoo ko def ay bis muy 365 jours ak juróom-benn waxtu nga xam ne seen nit ñi ñoo ko tëral. tubaab bi ñoo ñëwaat nag indi weer yi tudd ko yeneen i turi weer yi li mu tudd nii ay janvier ay nangam ñu ngi ko jële ci ay tubaab yoo xam ne jiitu woon nañ yonte yàlla Iisaa di juddu ñu fexe ba tëral calendrier boo xam ne àdduna bépp ci sukkandiku. waaye léegi nag ñun jullit ñi lan la ñu def te moo ne xam-xam bépp ci ñun la démarré ci ñun la déparé yàlla wax ñu calendrier bu leer wax ñu ne weer yi mooy seen calendrier te ba tey nangu ñoo defar calendrier weer woo xam ne day wér chaque jour dañ koy jéem a nattale calendrier bi tubaab yi defar moo tax muy am njuumte nga xam ne dañ mën a xam weer yi mën naa fee war a mën a feeñ te loolu luñ mën a xam la ndax yàlla moom saxal na ci alxuraan ne weer wi laa fi def muy seen nattukaay. alxuraan saa buy tudd calendrier du tudd jant bi weer wi lay tudd. inna xiddata suwari indallaahi isna asra sanan fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal ard minha arbaatun hurum zaalika diinul qayyim walaa tasma fiihinna anfusakum wa qaatilul mushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa wa'lamu anna llaaha ma'al muttaqiin ba àgg ci sax innaman nasii'u ziyaadatun fil kufr ndax li ñu bañ mooy nit ki tëral calendrier boppam boo xam ne dëppuwul ak doxeenu weer wi wala dëppuwul ak doxeenu jant bi ndax loolu day ëppal at yi moo tax ñu ko doon def ñëpp njëkk lislaam ba ñu def leen a ŋàññi génn ci ñeenti weer yoo xam ne te mooy weeru rajab sil xijja al muharram muy ñeenti weer yi nga xam ne dañ cee xaraamal mais calendrier yi ñu doon dolli nga xam ne ay nit ñoo doon def rek seet seenum at natt ko boo demee ko tey Indonésie
dañu am seen calendrier boo xam ne fukki weer ak ñett la yooyu boo doxee ay at day dolliku dangay mujj da ngay réer yow moo tax yàlla waxoon ne innamaa nasiyu ziyaadatun fil kufri di génne aw weer di dolli aw weer moom baaxut. léegi nag mu ne nag bu dee at mi ngeen di seet fukki weer ak ñaar la am ci ñeenti weer yoo xam ne al arbaxatu al asur al arbax lañ koy tuddee nga xam ne kon foofu yàlla bi mu tudd calendrier weer wi la indi teg indiwul jant bi de te ba tey ñun jullit ñi dañ ko ci mu jàll mais mu waxaat ko faneen fu gën a leer yasaluunaka anil ahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi yow ñi ngi lay laaj yow yonente yàlla bi ñi ngi lay laaj séntu weer wi ne leen mooy nattukaayu nit ñi nga xam ne foofu dafa généralisé waxul jullit waxul kenn mawaaqiitu linnaasi pour nit ñi man cee xamee heure man cee xamee weer yi ak bis yi ñun ñu bàyyi fi calendrier weer wi ne ba boo ci wax sa naan weer wi dana feeñ du feeñ ñii jàppe ko mbirum baatin ñii jàppe ko mbirum may yàlla ñii sax da lay mujj di la tongal di la féetale foo féetewul ndax rek fanatique boo xam ne jël ay aada yu bari sëf ko nit ñi nañ ko xamee woon duñ nag mu soppi ko te xam-xam day dox bay yonent yàlla Muhammad day jàngale ca Makka xam-xam boobu ba léegi mi ngi fi dañ ko bàyyi nag waaye calendrier weer yi mooy lu wér dañ ko war a am te ba fii ba junni at nag mën nañu am calendrier weer yi boo xam ne dañuy xam bis yëpp fi ñu tàmbalee xam bis yëpp fi ñu yem mu mat sëkk ndax xam nañ weer yu ni muy doxee xam nañ minute seconde par seconde minute par minute waxtu par waxtu te loolu bu njëkk xamuñu koon ci science léegi dem nañ ba àgg fa dem nañ ba xam-xam indi yooyu yëpp pourquoi mënu ñoom calendrier bu weer yi nga xam day leer te mën naa nekk nag jullit ñi suñu gaafuus rek la gis nga li lay xamal loolu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu 1926 koorub 1926 dafa waxoon ne tey weer yi mënta feeñ lu waaye gis na xam ne seytaane la gis am ca ngoon ñu ne gis nañu weer yi mu rëy lool mu ne sël mu leen loolu 1926 la ñu waroon a séntu weeru koor woowa mu doonoon ñaar fa juróom-ñeent di bisub dimanche ñu waroon a séntu weer wa ñaar fan ak ñeent di bisub dimanche weer boobu mënutoon a feeñ nga xam ne ca dimanche jooja am na ñu ne gis nañu weer yi daa rëy sëñ bi leen mënta feeñ nga xam ne booba talaata moo doon benn fan koor weer woo dafa doon mat fan weer loolu fi nu ñu bëri dëgg la Sëñ Tuubaa yàlla may na ko ndax lu wax lu leer la weer wii tàggooguma te wii ñëw yëgloogu loolu lañ ci mënoon a dégg léegi adduna day dox ñuy dox ba xam-xam am science matériel am lu ci nekk ñu mën koo jàngat weer woowu Sëñ Tuubaa waxoon ne mëntoon a feeñ saa buñ delloo ci xam-xam day fekk mooy li xam-xam wax am na benn mbootaay bu ñu tuddee al masroxul islami li rasdil ahilla nga xam ne ñu ngi ko taxawal 1998 mu ëmb juróom fukki réew ak juróom ëmb ci ay boroomi xam-xam ñeenti téeméeri boroomi xam-xam ak ñaar fukk yi gën a mag ci àdduna bi mu amaat geneen kuréel gu ñu tuddee markasul falak ad-duwali centre international de l'astronomie nga xam ne àdduna bépp ko séq mixyaar yi ñu yor nattukaay yi natt yëpp ci na weer ndax bët mën na koo gis bu demee nii la ko bët mën a gisee su demee wu nii bët mënu koo gis su demee nii la ko appareil mën a gisee ak bët su demee nii appareil dong ko mën a gis bët mënu koo gis nattukaay yooyu boo ko dajalee bis booba dimanche boogee li ci xam-xam sax mooy weer yi kenn mënu koo la gis kum neex mën naa delluwaat te xam-xam bi masroxul islami li rasdil ahilla nga xam ne ñeenti téeméeri boroomi xam-xam ak ñaar fukk ña nga ca juróom fukki réew ak juróom bokk ko mu ëmb boroom xam-xam yi gën a mag ñu taxawal ko 1998 nattukaay yi nga xam ne mooy ci wàllu science ak ci wàllu astronomie ak markasul falak ak duwali centre international bi nga xam ne adduna bépp ku séq siis bi nekk Imaaraat ku ñuy wax Mohamed Al-Shawkat jiite ko la ñuy jàngale mooy weer wi bu tëddee nii xam-xam nee na bët mën na koo gis appareil mën na koo gis weer yi bu tëddee nii appareil dong nga ko mën na gis bët mënu koo gis
xam-xam yooyu ñu jàngale nga ay nattukaay la nga xam ne ñu ko nattee diggante 1960 ak léegi wépp weer wuñ ne feeñ bu ñu ko nattee ci xam-xam mu am njuumte xam-xam bii moo koy jàngale xam-xam boobu nag la mu jàngale mooy dimanche jooju Sëñ Tuubaa waxoon ne weer yi mënut a génn weer yi waxuma bët di ko gis sax waaye li xam-xam jàngale ci wàllu astronomie mooy appareil sax mënu ko woon a gis ba bët di ko gis nga gis mu dëppoo waxee Sëñ Tuubaa ji xarfan bi xarfin ci xam-xam pour wan leen xam-xam mënees na cee sukkandiku muy lu leer dañ ko fee ba nag dem di sukkandiku ci yeneen waaye weer woowu Sëñ Tuubaa waxoon ne kenn mënu ko woon a gis te dimanche joojee boo delloo da ngay gis ne xam-xam bi fi mu toll tey ci àdduna li ñu saxal ci wàllu weer moo dëppoog la Sëñ Tuubaa doon wax ci 1926 ca koor googee muy lu leer loo xam ne loolu nit ñi war nañ caa delluwaat waaw te loolu li may wax ni 1926 la woon waaye fii dañ ko fee baax dem di sukkandiku ci leneen pour wan leen ne calendrier weer lu mën a nekk la ci anam képp nag anam goo mën a xool mën naa nekk buñ ci sukkandiku mën naa wér ndax loo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon ci 1926 ñu ne ba 1998 xam-xam ñëw dëggalaat ko ba fii may waxee xam-xam di ko dëggal ñu bëri yoo xam mbirum baatin la gaa ci genn wet mais boo ko nattee ci xam-xam fii àdduna tollu tey day dëppoo xarfan bi xarfin ci lu amul benn werante pour nit ñi bàyyi xel loolu waaw boo ko nattee day dëppoo du am benn problème waaw dimanche jooja sëñ bi waxoon ne ku gis weer wi na nga sëlmu mi ngi nekkoon bisub dimanche 14 mars 1926 di ñaar fa juróom-ñeent ci weeru sawar ci weeru baraxlu sëñ bi waxoon ne weer wi du génn ku ko gis da nga xam ne seytaan yaa gis na nga sëlmu loolu Sëñ Tuubaa waxoon nag xam-xam fii ñu toll tey da koo dëggal nattukaay yi nga xam ne moom la borom xam-xam yëpp daje ci ne su fi weer tolloo bët du ko mën a gis appareil du ko mën a gis léegi dañu ne bët du ko mën a gis waaye appareil mën na koo gis buñ delloo ci dimanche joojee di 14 mars 1926 weer woo appareil mënu ko woon a gis ba bët di ko mën a gis ndax weer sart yiñ tëral ci bët mën koo gis day fekk lu mu gàtt-gàtt bokk mu am 1% bokk ci leeraay jant bi njëkk ko sowee 35 minutes mu yëkkati ko ci jaww ji diggante centre bi mu nekk ak centre jant bi lu mu gàtt-gàtt 7 degré ñaari centre yi nañ soree 7 degré moom fi mu nekk ci jaww ji na mat 9 bu demee noonu te fekk weer wi am na fukki waxtu juróom-ñeent jàpp ñaar fukk bët mën na koo gis bu dul loolu nag bët bu ci tege lam gis la ñu war a xool bu fekkente ne weer la woo xam ne nag amul 1% nga xam ne ay 80 la am 80% comme démb 80% la nekkoon 0,80% moo tax ma ne weer wi du feeñ ndax moo tax démb kenn gisu ko ku koy gis ci réew yi rek appareil nga yor mais bët bu weer wi nekkee 0,80 bët du ko gis léegi bu fekkee dafa nekk loo xam ne 0,50 ba 0,80 bët du ko mën a gis ba noppi nag matul fukki waxtu juróom-ñeent ñaareel ba boo doon lool bu nga xam ne léegi matul fukki waxtu ñett nga xam ne matul fukki waxtu ñett te matul 0,80 amul 7% diggante centre jant centre weer wi foofu dañuy wax ne appareil du ko gis wala appareil bu koy gis appareil yooyu dañ koy ñëw samp ko Sénégal tabaski gi weesu lu mat fanweeri borom yi xam-xam ci wàllu astronomie daje woon nañu weeru tabaski pour ñu mën koo gis appareil lay doon te Sénégal lañ koy gisee ñoom ñoo ko bind xamuñ Sénégal xamuñ tarixa yi fi nekk xamuñ kuréel jëmmi Sénégal lañ xam géographiquement ci wàllu science ñoom ñu dajale bind ko ku ne signé ba muy fanweeri borom yi xam-xam yoo xam ne kenn du ci nit ku ñuul ñëpp d'accordoon ci ne weer wi bu dee am na fu ñu ko mën a gisee jumtukaay Sénégal lay doon bu loolu kenn du ko gis te teewul nit ñi tappale na gis nañ ko ci seen ay jumtukaay pour wane li xam-xam di jàng ak nit ñi fay nekk waaye weer woowu sëñ bi waxoon ne mënta feeñ koo gis seetaan nga gis ca ngoon am nañu dañoo gis weer wi mu ne ci asamaan si rëy loolu ba jaaduwut nga xam ne seetaan foofu seen fi loolu waaye li ma ci intérêt mooy Sëñ Tuubaa waxoon noonu bu ñu dellusoo ci wàllu science li mu doon joxe ci xam-xam nga xam ne dañ koy natt booba noonu boo seetee dimanche boobu nekkoon 29 ci weeru baraxlu 14 mars 1926 booba weer yi dafa nekkoon ci 0,69 nga xam ne waxuma la amul benn jumtukaay ci yooyu jamono bu ko mën a gis damaa jël li bët waaw benn jumtukaay bu ko mën a gis amul ci yooyu jamono mënta nekk ba noppee nag
di fukki waxtu juróom nga xam ne booba xam-xam bii ñuy wax léegi te borom xam-xam yëpp daje ci astronomie yu gën a mag ci àdduna daje ci mooy jumtukaay mënu ko woon a gis ba bët di ko gis. kon weer yi dafa war a mën a calendrier weer yi tamit ñu bari jàpp nañ ne weer yi day fenk fii rek di soof yi ñu naan teel benn fan teel ñaari fan ba mat ñaar fan ak juróom-ñaar mu nëbbu ñaar fa juróom-ñeent mu feeñ wala fanweer dañuy jàpp ne loolu mooy rôle weer yi loolu mooy rôle bi gën a tuuti ci weer wi def. weer yi bu ko yàllee samp fii pour suuf see tax ak nit ñi lu bari ci doxee ne suuf si weer wee ko yor weer yi mooy régler géej yi ba duñ débaraaye bu toon weer wi gis nga li mu sori kaw nit ñi bu ko gën a war na sori kaw rek géej yëppay daje weer yi moo tënk géej yëpp nga xam ne ëpp na téeméeri géej ci àdduna bi dañuy tudde ay maanaam ay muxitaat mooy océan yu mag yi yëpp weer yi moo leen tënk ba duñ ëpp duñ yées bu toon weer wi géej yëpp ak océan yëpp dañuy daje benn yoon kon suuf si yëpp ndox lay doon nit du am fu mu taxaw lépp ñuy muur weer yi moo réglé loolu ba géej yi di yem fi ñu war a yem bàgg yi di yem fi ñu war a yem bu dutoon weer wi leeraay bi mu leer 100% yooyu bu ci dolli ko woon benn nit ñëpp ay xeex ñëpp ay mer parce que ku nekk dana dolli ci énergie boo xam ne sa xol lay jug kon kenn dootu juboo kenn nit ñi dañuy tàng jër ba duñ mën a jëflante nit ñi dañuy sa kër doo ko mën a lijjanti doo mën a lijjanti say soxna doo mën a lijjanti say dong doo mën a lijjanti kenn ñëpp ay mer parce que weer yi énergie am na énergie bi rek li nit ñi ba seen xol yi di baag rek ni mu war a baag yem fi mu war a yem ci wàllu énergie loolu weer wee ko yor bu weer wi yokk woon tuuti ñëpp dañuy tàng jër su wàññi ko woon tuuti ñëpp dañuy giim tayyel dara duñ ko man te moo ne wóral bi yëpp weer waa koy dox bu toon weer wi nga seen benn gàncaxu garab buy fett di am fleur loolu moom ay doom du am te lépp mi aju ci énergie weer wi ak leeraay bi kon nekku fi rek ne teel benn fan ñaar fan moo tax a jug weer wi déedéet weer yi mooy góoral ni góor mel ci jigéen la weer yi mel jant bi mooy jigéen falamaa raa xamara baasixatan qaala haasa rabbii falamaa raa shamsa baasixatan gis nga ko kon weer wi am na yu bari yu ci nekk yoo xam ne waaye daal mën naa am calendrier bu wér buñ mën a sukkandiku ndax yàlla mooy ne mooy calendrier lan moo tax ñu bokk fi nag loolu mooy question bi nee luñ mën a sukkandiku la weer wi am na rôle yu bari yu tax yàlla samp ko wal xamaru xadarnaahu manaasila xatta haada kal hurjoonil qadiimi li ëpp ci fonction doomu aadama yi ak ci nu suuf si doxe ak ci ni géej ji doxe ak garab yi li ci ëpp ci weer wi la ne weer wi la aju moo tax fi mu ne lu mu gën a sore su ndax weer yi bu toon weer yi fi mu ne bu wàccoo tan tuuti rek lu gën a wàcc li muy wàcc nii jamono yi ñu koy jàpp bu gënoon wàcc tuuti lu ëpp li nga xam dafa gën a wàcc gën a jege su boobaa bis yi dañuy wàññiku dootuñ mat maanaam heure yi dañuy wàññiku dootu mat ñaar fukki heure ak ñeent li mu sori kaw nga xam ne 384 400 kilomètres bu ko gënoon a soriwaat kaw bis yi dañuy ëpp maanaam bis bi heure yi day ëpp dañuy dem ba heure yi au lieu que mu nekk ñaar fukki heure ak ñeent day dem nekk ñaar fukki heure ak juróom moo tax ba alxuraan ne wa jumi'a samsu wal xamar bis la ñëw mu dajee leen mooy weer wi at mu nekk dana sori suuf si 3 centimètres virgule loolu nag buy dem day dem ba yàgg heure yi ci boppam dañuy yokk bis bi day yokk waxtu yi ko gën a jege ci ginnaaw tamit gisoon nañ ne bis yi dafa wàññi ko woon maanaam heure bis bi mosoon naa nekk 18 heures de temps nga xam ne mëttoo ñaar fukk ak ñeent fukki waxtu ak juróom-ñett waaye comme da koy sori at mu nekk loolu moo dem ba tax mu doon jamono ji ñaar fukki waxtu ak ñeent bis dana ñëw nag mu nekk ñaar fukki waxtu ak juróom bis dana ñëw mu ëpp loolu waaye lu mu gën a sori suuf si di gën a jege jant bi day dem ba dajeeg jant bi te loolu alxuraan tudd na ko ba di ñu di ko jàng wa jumi'a samsu wal xamar balaa adduna bee tukki dana am fii te am na nu muy suy gën a jege jant day dem ba jege boobu day gën di gaaw day dem ba jant bi danaan ko kàtt yi wutee lekk ko mooy wa jumi'a samsu wal xamar yaqulu insaanu aynal mafaru nit ñëpp ay taxaw ñëm fay fekk ci yooyu jamono bu ñu am fu ñu jëm fenn fu waaye mën a daw fu mën a làqatu du am su ko fee nag planète yëpp di randu par benn suuf seeg yëpp di randu ba jant bi ne leen da réex nag loolu fii lay xewe fii te ay réalité la yoo xam ne alxuraan da koo tudd tubaab yi ñoo la gën a xam loolu te ci science gis nañ ne weer yi mi ngi gën a sore suuf si di gën a te lu muy gën a sore suuf si nag di gën a jege jant bi
te at mu nekk mu sori ko 3 centimètres lu muy sori 3 centimètres nag nay dem rek fii ñu dañuy dem ba 3 centimètres at mu ne mun ñaari at 6 centimètres ñetti at 9 centimètres fan la jëm du gën a sori suuf si di gën a jege jant bi wa jumi'a samsu wal qamar yaqulu insaanu yawma'idhin ayna al-mafar kallaa laa wazira ilaa rabbika yawma'idhin mustaqar mooy adduna fin nag ñu dem alaxira mais loolu lépp balaa loolu fii lay xew kon gis nañ ne weer wi lay saa seen doon ñaan bis dañuy dem ba jëmmi jamono guddi yi day yàgg ndax bis yi day ëpp day écarté wu loolu mi ngi ñëw mooy ci ni weer wi di soree suuf si dañ dem ba jëmmi jamono bis yi ñaar fukki waxtu ñeent yi nii da koy romb dem ñaar fukki waxtu juróom bu jógee ñaar fukki waxtu juróom fan la jëm kon dañ dem ba bis yi ëpp ni mu doon loolu lépp xadis saxal na ko alxuraan saxal ko ñu di ko jàng suba ngoon ci xadis yi di ko jàng ci alxuraan suba ngoon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.